أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki àdduna mbokki Pire Sankhon ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di la ziyaar bu baax a baax di la wàccoo sa wàccuwaay suñu jotaay bii nag bu ngeen ko gisee ngeen xam ni bés bu mag moom la ñu dëgmal muy animation culturelle ñu fas yéene ci sargal ki nga xamante ni muy suñu wayjur bu baax ba di Serigne Atou Diagne ñu gën koo xam ci liggéeyu Serigne Touba di jàmbaari diineek lislaam di ko ñaanal yàlla suñ borom suuf sedd ci kawam bés bi nga xamante ne nag moom la ñu dëgmal muy le 4 août incha allah di animation culturelle waa Nuuru Daarayni di ko taxaw fii ci Pire Sankhon ñu ngi ciy woo mbokku jullit yépp mbokku taalibe yi surtout nag suñu mbokk soxna yi nga xamante ni moom la ñu séqal liggéeyu Serigne Touba bi ki bépp soxna bu nga xamante ni rek yaa ngi ci Pire ñu ngi la koy yëgal bu baax a baax di fa sàkk tamit sa teewaay ndax bés ba nag bésub njariñ la bu nga xamante ni képp ku nga xamante ni suñ boroom dogal na nga teew fa doo fa jëlee lu dul njariñ bés ba nag incha allah dina am li nga xamante ni mooy njàngum xasida njàngum alxuraan ci biir nag am na leneen loo xamante ni ay surprise lay doon lu ci mel ni Jeunes en Herbe ñu gën ko xam ci jàngum alxuraan tamit dara du ci génn loo xamante ni diine ak lislaam la lépp lu fay amee rek diine ak lislaam moo ko waral képp ku fa ñëw nag incha allah yeneen surprise dina la fa fekk di ca gën a soññewaat nag surtout suñu mbokku taalibe yu góor yi ndax dina am kuréel gu mag gu nga xamante ni mooy lëkkale kuréel yi nga nekk Pire gi yëpp dina am kuréel gu mag goo xamante ni dina lëkkale kuréel yi nekk Pire yëpp incha allahu rabbi ak yeneen surprise yoo xamante ni moo nekk ci biir bés ba nag bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw surtout nag daayira Safinatul Amaan bi nga xamante ni moo lëkkale daayira yi nekk tund Pire yëpp képp ku nga xamante ni rek ci Safinatul Amaan ci nga jokku bés bi sa bés la ñu ngi la ciy woo bu baax a baax di ci woo suñu wayjur yu baax yi ak suñu sang su baax si ku ci mel ni Serigne Moustapha Gueye xasida ñu ngi ciy sàkku teewaayam bu baax a baax di ci woo tamit Serigne Seydi Mokhtar Mbacke xalifa maam Cheikh Anta Mbacke ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax di ci woo Serigne Salihu Mbacke nekk fii ci sanc ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax Baye Moussa Samb Baye Fall ñu ngi ko ciy woo fàttewuñu benn yoon nag Serigne Khadim Baara ñu ngi koy woo ci bés bi bu baax a baax ak suñu yaay yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbootaay bépp mbootaay bu nga xamante ni yaa ngi nekk si Pire ñu ngi la koy yëgal di ci sàkku sa teewaay bu baax a baax bés bi nag le 4 août la incha allah sàkku nañ ñëpp seen teewaay képp ku fa ñëw nag njariñ kese nga fay jële wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillah barke borom Touba ñu ngi leen nuyu di leen ziar ginnaaw bi soxna Njóoba waxee si kàddu mag ñi ñu ngi leen di yëgal ci kàddu tout tànk yi ñu leen yëgal animation culturelle bi nga xamante ne mooy am la 4 août incha allah ñu ngi koy yëgal bépp mbokku soxna képp koo xamante ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu ñu ngi la koy yëgal comme ni leen ko soxna Njóoba junjee sànk rek ci programme yi nga xamante ne moo fay am dina am benn jawaab bu am solo muy jawaabu soxna Penda Diop dina am ay jàngal yu am solo yoo xamante ne dinañ ko fa jàngale képp koo xamante ni rek ñoo nga fa teew nga fa incha allahu rabbi nga sa jariñ bi soobee ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah